asalaamaaleykum gars maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. équipe nationale bu Sénégal match yi nga xamante ne ñu ngi koy waajal ci fan yu néew suñu diggante ak Cap Vert wala Zambie kayiti xibaar yi fesal nañu ne amaan na kii di Edouard Mendy dina utee match bu njëkk bi mu nga xamante ni war nañ ko jouer le 5 juin balaa ñuy jouer beneen match bi nga xamante ni le 8 juin lay doon muy ñetti fan gannaaw ga kayiti xibaar yaa ngi wéral ne amaan na kii di Edouard Mendy ci match bu mujj ba la ñu koy xaar. li ko waral nag mooy Chelsea football club xam ngeen ne ñu ngi waajal final bi nga xamante ne war nañ ko jouer seen diggante ak Manchester City te moo war a xew le 29 juin wala le 29 mai bi nga xamante ni moom la ñu dëkkmal benn semaine képp moo dox digganteem ak match bi nga xamante ne Sénégal mu ngi koy waajal. lii waral na ba kayiti xibaar yi fesal ne amaan na ki nga xamante ne mooy Edouard Mendy moom du mën a teew ci match bu njëkk bi ndax dina fekk ma jóge ci final boobule ñu ngi ciy xaar ku ci mel ni Alfred Gomis wala boog Seny Timothy Dieng ñaari gardien yi daal amaan na kenn ci ñoom mooy góolu ci match bu njëkk boobule waaye Edouard Mendy moom séentu wu ñu ne mos dina mën a meeg jouer ci li nga xamante mooy match bu njëkk ba gannaaw bi nga xamee ne mu ngi war a jouer final le 29 juin ay fan yu néew balaa ñu jouer suñu match bu njëkk. kii di Boubacar Camara di franco-sénégalais bi di évoluer ci Olympique de Marseille ndax dafa tànn équipe nationale bu Sénégal ba pare wala déet lii mooy laaj bi nga xamante ni dafa samp ndax kat kayiti xibaar wéral nañu ne ki nga xamante ni mooy Deschamps di entraîneur bu équipe nationale bu France moom daal di wul jël ki nga xamante ni mooy Boubacar Camara. waaye itam ki nga xamante ne mooy tàggat ndaw ñi muy U23 bi ñoom itam war a jouer ci li nga xamante ne mooy euro bi ñuy jagleel ndaw yi nga xamante ne amaguñu lu weesu ñaar fukki at ak ñett kooku itam daal di wul jël ki nga xamante ne mooy Boubacar Camara kon ñaari liste yëpp moom daal dina koy mis moom ki nga xamante ne mooy Boubacar Camara te saison bu rëy nag la def ak Olympique de Marseille lii nag nekk li nga xamante ne bu fekkante ne kii di Boubacar Camara tànnagul équipe nationale bu Sénégal jamono yi am na lay bu rëy bi nga xamante ni am na ko ngir mën a jouer pour équipe nationale bu Sénégal ndax équipe nationale bu France bi amul benn milieu défensif bi nga xamante ne def ko saison bu gën bi nga xamante ne Boubacar Camara def na ko bu dee U23 bi moom waxaale wuñu ko te boobu sax meegul ko owuñu ko ci benn ci ñaari liste yooyu nga xamante ni jamono yi war nañu jouer ji ci euro bi kon ki nga xamante ne mooy Boubacar Camara war nañ ko ne carrément moom amul place ci équipe yu France yi lan moo waral ba tànnagul équipe nationale bu Sénégal wala boog dafa tànn te si wala wuñ ko lii daal ab laaj la bu samp bi nga xamante ne ñu bëri jamono yi bëgg nañ ci ay leeral ñu ngi xaar nag li nga xamante ne mooy liste ab Aliou Cissé boobu nga xamante ni ki suba ci àjjuma ji lay fees ñu ngi ciy xaar ku tur ku mel ni Boubacar Camara mii bu fekkente ne dafa tànn équipe nationale bu Sénégal ba pare waaye bu dee tànnagul ko daal kayiti xibaar yi wéral nañu ne waxtu bi jot na kon moom Boubacar Camara mu daal di xam naka lay taxawee gannaaw bi nga xamee ne saison bu rëy bi nga xamante ne def na ko français yi xeeb nañu ko lool ba jëliñu ko ci benn ci seen i équipe yi nga xamante ne war nañu jouer ci euro bile. transfert Idrissa Gana Gueye moom kayiti xibaar yi daal dinañ fesal ne ñii di Paris Saint-Germain daal dinañu koy génne ci marché bi gannaaw bi nga xamee ne kat ñaari transfert yi nga xamante ne weesu nañu ko yëpp bokk na joueurs yi nga xamante ne tegoon nañu leen ci marché bi ngir jaay leen bi ci mujj rek ci mois de janvier bii ñu weesu nga xamante ni jamono yi sax kayiti xibaar yi wéraloon nañu ne Newcastle United bokkoon na ci club yi nga xamante ni pare woon nañu ngir signé kii di Idrissa Gana Gueye waaye moom parewul woon ngir dem jouer foofule moom nag jamono Idrissa Gana Gueye ak saison bu rëy bi nga xamante ne def na ko rawatina match yi mu joué ci Ligue des Champions bi contre Bayern Manchester City wala boog FC Barcelone lii waral na ba ki nga xamante ne mooy entraîneur bi di Mauricio Pochettino jox na ko confiance te it ñi nga xamante ñooy dirigeant Paris Saint-Germain yi pare nañu ngir téye ki nga xamante ne mooy Idrissa Gana Gueye bokkul ci joueur daal yi nga xamante ne jamono yi pare nañu leen ngeen teg ci marché bi ngir jaay leen kon jàpp nañu ne kii di Idrissa Gana Gueye dina dal di des foofu nga xamante ne mooy ca Parc des Princes ak Paris Saint-Germain ba tey ci transfert ki nga xamante ne mooy Boubakary Soumaré mi nga xamante ni moom kayiti xibaar yi wéral nañu ne moom contrat am day waaj a jeex ak ñii di Lille te it ñu gis ne kat benn at moo ci des ki nga xamante ni mooy di wala équipe bi nga xamante ne mooy Leicester City mi nga xamante ne jamono yi mu ngi woon ci waxtaan bi ak ñii di Lille kayiti xibaar yi fesal nañu ne am na ay accords yi nga xamante ni xew na ci seen diggante wala diggante kii nga xamante ni mooy Boubacar Camara ak Leicester City ñi nga xamante ñoo di Leicester nag pare nañ ngir teg lu toll ci 15 millions de livres sterling mooy xaalisu Angleterre jamono yi kayiti xibaar wéral nañu ne daanaka mën nañu wax ne deal bi sotti na li ci des daal lu néew la ngir ki nga xamante ne mooy Boubacar Camara daal di mën a signé ak club bii di Leicester City Sadio Mané moom démb dafa daal di gagné match bi nga xamante ni jamono yi may na ko wala may na leen ñoom waa Liverpool ñu nekk li nga xamante ne mooy 4e ci championnat bu Angleterre gannaaw bi nga xamante ne joué nañu 37e journée bi jamono yi ñuy waxee ak yéen ñaari club rek ñoo qualifié gum ci Ligue des Champions bi foofu la ci Angleterre mooy ñaari Manchester yi United ak City waaye nag bu dee Chelsea football club Liverpool ak Leicester City kenn ku nekk ci ñoom mën na jouer ji li nga xamante mooy Ligue des Champions gannaaw bi nga xamee ne kat Liverpool ak ñi nga xamante ñoo di Leicester City ñoo tolloo ay poñ waaye Liverpool nag moo koy jiitoo goal différence li moo waral ba Liverpool moom dal dina ñëw ci 4e place bi seen ak góorgóorlu may na leen ba ñu toog ci 4e place bi championnat bi amoon Liverpool ak Chelsea football club yëpp dinañu jouer ji Ligue des Champions
waaye daal bu fekkente ne kenn ci ñoom ñaar muy Liverpool ak Chelsea football club daal dinay am match nul wala défaite ci journée bi mujj bi nga xamante ne moo ci des bu Leicester City dóoree Tottenham rek yow jàppal ne yow Europa League nga jëm parce que Leicester City day jouer ci Ligue des Champions kon daal ñetti club yooyu ñooy xëccoo li nga xamante ne mooy 3e ak 4e place bi muy Leicester City Liverpool ak Chelsea football club. Liverpool nag ak Chelsea football club bu ñu gagné seen match yu mujj yi dañuy qualifié directement ci li nga xamante ne mooy Ligue des Champions yi waaye ku ci am défaite rek jàppal na yow bu Leicester City gagné Europa League nga dal di jëm. transfert ca bitim réew Chelsea football club dugg nañ ci dossier ki nga xamante ne mooy Jadon Sancho bi nga xamante ni jamono yi mu ngi évolué fële ci Borussia Dortmund moom nag Chelsea football club jamono yi pare nañu ngir teg 80 millions d'euros ci taabal ji ngir signé ki nga xamante ne mooy Jadon Sancho bi nga xamante ne depuis daaw Manchester United bëggoon nañu ko signé jëlee ko foofu la ca Borussia Dortmund kon nag xeex lay doon diggante Chelsea football club ak Manchester United ngir signé ki nga xamante ne mooy Jadon Sancho toll ci 21 ans nag def saison bu rëy wala bokk saison yu rëy ñaari at yi foofu nga xamante ne mooy ca Borussia Dortmund kayiti xibaar li mu wéral mooy Chelsea football club pare na ngir teg 80 millions d'euros ngir signé ndaw bile di Jadon Sancho. transfert ba tey Liverpool ñoom pare nañu ngir signé ki nga xamante ne mooy Aaron Ramsey nekk ancien joueur bu Arsenal jamono yi te mu nekk fële nga xamante ne mooy ca Juventus kayiti xibaar yi fesal nañu ne Liverpool gannaaw bi nga xamante ne jàpp nañu ne kii di Georginio Wijnaldum amaan na dina génn club bi ndax contrat am ak club bi jeex na te ba léegi prolongé gul moo tax bëgg nañu signé ki nga xamante ne mooy Aaron Ramsey dal di koy indi foofule ca Anfield di Liverpool. ba tey ci transfert ba tey ki nga xamante ni mooy kii di Sami Khedira moom ancien joueur Real Madrid la te mu nekk at yi fa wala ni ki ren ji fa li nga xamante ne mooy ci Hertha Berlin di ki daaw nag mu ngi woon ci Juventus moom nag kayiti xibaar wéeroon nañu ne bu saison bi jeexee dina dal di bàyyi football maanaam dina jël li nga xamante ne mooy dina tekki daal yi daal bàyyi li nga xamante ne mooy football moom kii di Sami Khedira mu jamono yi ñuy waxee ak yéen nag mu ngi évolué ci club bi nga xamante ne mooy Hertha Berlin nekk foofu la ci Allemagne. ki nga xamante ne mooy Harry Kane moom kayiti xibaar wéral nañu ne dafa tànn ngir mën a dem fa li nga xamante ne mooy ci Manchester City kayiti xibaar wéral nañu ne sax am na ay accords yi nga xamante ne dox na ci seen diggante waaye nag kayiti xibaar yi wéral nañu ba tey ne ñi nga xamante ñoo di Manchester United ñoom bàyyiwuñu te jàpp nañu ne gëm nañu ne mën nañu signé ki nga xamante ne mooy Harry Kane waaye Harry Kane ci jëm boppam buy sukkandikoo ci kayiti xibaar yi moom am na ay accords yi nga xamante ni doxagum na digganteem ak ñi di Manchester City kayiti xibaar yi wéral nañu ne Manchester United ñoom pare nañu ngir teg ki nga xamante ne mooy Martial ak Lingard seen ñaar joueurs yi yëpp lañ bëgg a dugal ci deal bi jox ko Tottenham yokk ci tuuti xaalis ngir mën a jot ci ki nga xamante ne mooy Harry Kane kon xeex bu métti mooy am ci diggante ñaari Manchester yi ngir mën a am ki nga xamante ne mooy Harry Kane mii nga xamante ne jamono yi moo nekk gu meilleur buteur ci championnat bu Angleterre. ñii di FC Barcelone moom gannaaw bi nga xamee ne kayiti xibaar yaa ngi wéral ne amaan na ne dinañu dàq ki nga xamante ne mooy Koeman mi nga xamante ne benn saison képp la fa def jamono yi kayiti xibaar yi wéral nañu ne bëgg nañoo indi ki nga xamante ne mooy Hansi Flick mi nga xamante ni ki saison bi sax moo gagné lii di championnat bu Allemagne ak ñii di waa Bayern Munich moom nag kayiti xibaar wéral nañu ne ñii di FC Barcelone bëgg nañu ko indi foofule gannaaw bi nga xamee ne kat kayiti xibaar yi ñu ngi doon wéral ne Hansi Flick bu ñu jógee ci Euro bi dina jël li nga xamante ne mooy équipe nationale bu Allemagne waaye nag kayiti xibaar wéral na ba tey ne donte ne accord am na ci seen diggante signé guñu benn contrat li ma waral ba ñii di waa FC Barcelone jamono yi contacté nañu agent ki nga xamante ne mooy Hansi Flick te jàpp nañu ne amaan na mën nañ ko convaincre ngir mu war a mën a ñëw foofu la ca Catalan kon Hansi Flick mi nga xamante ne ni ki daaw moo gagné Ligue des Champions bi ren ji mu gagné waat li nga xamante ne mooy championnat bu Allemagne ñu ngi koy xaar foofu la ci FC Barcelone bu dee accord am na ci diggante ñi nga xamante ne ñoo di FC Barcelone ak ki nga xamante ne mooy Hansi Flick ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo moom nag jamono kayiti xibaar yi wéral nañu ne moo nekk gum benn joueur bi nga xamante ni dal dinay joué ci ñetti championnat gagné championnat ba gagné li nga xamante ne mooy coupe réew ma dal di gagné itam li nga xamante ne mooy super coupe ci dëkk boobale moom ki nga xamante ne mooy Cristiano Ronaldo mooy benn joueur bi nga xamante ne defagum na ko gannaaw bi nga xamee ne def na lu ni mel fële ci Angleterre dal di koy def ci Espagne dal dina koy defaat ca Italie muy gagné championnat gagné coupe réew ma muy coupe d'Italie dal di gagné waat li nga xamante ne mooy super coupe jamono yi moom kii di Cristiano Ronaldo mooy benn joueur bi nga xamante ne def na lu ni mel gagné na lu toll ci 34 ci ay trophée ci li nga xamante ne mooy carrière am waaye dugal tam lu toll ci 777 ci ay buts maanaam juróom-ñaari téeméer juróom-ñaar fukk ak juróom-ñaar ci ay bal kii di Cristiano Ronaldo daal di koy dugal ci carrière am mu nekk nag joueur bi nga xamante ne jamono yi mooy benn joueur bi nga xamante ni def na lii ñu leen waxal léegi ñetti championnat yi nga xamante ne daf koy boole ak ñetti coupe réew ma ak li nga xamante ne mooy super coupe moom Cristiano Ronaldo.